DG ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la jaale li nga xam ne moo ñu bokk ñu bàyyi la nga nuyu mbokk yi ñuy suivre. waaw salaamaaleykum man la seen frère seen doom Khoureychi Thiam di leen ndokkale ci weeru koor bi di leen wax ngeen baal ñu wax di leen wax déwéniti leen waaye di leen massawu it ci li nga xamante ne mooy tiis waaye jàmm la tamit parce que dafa bokk ci dund bi nga xam ne wadd na si suñu famille bu ma nee famille mooy famille sénégalaise mais tamit mooy famille ëxlu politique bi nga xamante ne tey kii di maître Khoureychi Ba yàlla jël bakkanam ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko te yéexiñu waaye di ndokkeel Sénégal yëpp di ndokkeel askanu justice bi yëpp ni tey Sénégal ñàkk na benn bibliothèque boo xam ne waroon nañ si mën a jàng waaye waroon nañ si mën a jàngat lu bare ci jëmmam ci parcours ak ci expérience am waaye alhamdulilahi rabbil alamin def naa ni kenn ku ci nekk mujjanteel bu mel nii ngay ñaan mooy mujj bu rafet say mbokk say am di jàmm ak say nawle mën la gunge ba tey li nga xamante ne mooy kër gu mujj bi yàlla mën la si defal yërmandeem raxmaam fekkal si la si rawatina ñu nekk ci weeru koor muy weeru yërmande mu nekk loo xamante ne njort bi war na mën a rafet ci kii nga xam ne mooy jëmm ji nga xam ne jébbal nañ ko suñu borom. ñëpp seetlu ko seetlu rafet ko ci mel ni le président Ousmane Sonko mu ne fekk na ko ci këram lu kenn yëg ak loo xam ne tey jii ni kenn yëgu ko vraiment bu doon ay kàddu yu naaj lan ko gisee li demee. waaw loolu dañ koy sant yàlla rek dafa wanewaat encore la dimension bi nga xamante ne foofu la jëmm ji nekkoon ci sutura waaye it ci fraternité bi nga xamante ne moo régir li nga xamante ne mooy efu suñu parti muy le Pastef def naa ni jamono ba muy def loolu diisoon na jafe woon na sénégalais rawatina ku nekk ci justice di jege ki nga xamante ne mooy le président Ousmane Sonko waaye moom waxuma la ginnaaw jege waxuma la ginnaaw défendre ko waxuma la ginnaaw taxawu ko en tant que frère mais dafa demoon ba nekk sax benn mentor ci moom parce que ku daan laxatu ci sutura daan bàyyi sa oto di dox dem jëm ci jëmm joo xamante ne dañ ko doon oppressé di ko teg injustice nga ñëw di dalal xelam di ko dëfal waaye di ko wéttali parce que wéetoon na lool kooku mënuñu ko gisee nee na nudul barke waaye xéewal boo xamante ne yàlla defoon na ko ci jëmmam ba mu mënoon a partager waaye échanger ak kii nga xamante ne ñooy client mais xaritam mais frère am donc dañ koy rafetlu di ñaan yaar sutura ak jàmm ju mu daan indi ci askanu Sénégal ak doomi Sénégal ak doomi àddina yi nga xam ne ñu ngi leen daan taxaw ci liggéeyam yàlla na ko jëf ju baax yooyu yëpp fekk ci li nga xamante ne mooy këram gu mujj bàmmeelam yaatu yàlla boole ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy bénéficier ci chaise yi nga xamante ne ñooy toog ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fee ci nga xamante ne mooy ajjanatul firdaws ñu ngi koy ñaanal yàlla sama turandoo la parce que Khoureychi Ba la tudd wëllëre la su samay wayjur mu dëkk it ci commune bi nga xamante ne foofu laa juddoo màggee fa yeroo fa muy Mermoz Sacré-Cœur famille moom nekk ay collaborateurs nekk ay frères nekk plus ou moins même une famille proche ki nga xamante ne su may wayjur lañ de par la politique mais aussi de par leur travail donc tey bu yàlla defee ba man mii di seen doom ñëw ba fekkaat leen ci langue bi nga xam ne moo leen boole woon ak su may wayjur donc mënuñu di lu rafetlu ko parce que bu xëy na bu taxawaayam ñaawoon xëy na tey daje bi dina am kersa gu bari donc ñu ngi sant suñu borom di wax askanu Sénégal yëpp kenn ku ci ne di ko wax suma bopp di ko jiital ni fii mooy dëgg lii mooy dëgg te ci lii la ñuy mujj waaye comme ci lii la ñuy mujj te muy dëgg nañu waajal suñu bopp te xam ni lu baax ak teraanga loolu rek moo jar a defante moo jar a lebalante parce que àdduna dafay jeex kullu nafsin saaxatal mawt ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun jazakallah xeer asalaamaaleykum. yàlla nañ yàlla xiir ñun itam ci roy ko ci jikko yu rafet yooyu ku taxaw ci bësam bi tey xam na ne ndeke def lu baax am na njëriñ soo dëddoo xol yëpp ay ubbeeku wax yi ñuy yëpp yàlla na ko yàlla xaare ajana. ci ay kàddu yu seede bu ñu jëlee tey njiitu réew mi wala premier ministre Ousmane Sonko ci la ñu bind rek dafa mel ni doy na sëkk pour Sénégalais yi xam nit ki nga xam ne moo dem tey nit ku humble la woon waaye nit ku discret la woon itam. waaw monsieur le premier ministre Ousmane Sonko seedeel na ko ay attitude ak ay comportement ak ay doxalin yi mu doxale ak moom bokkoon na ci avocat mi wante seedeel na ne du waxtu liggéey sax guddi xaaju guddi dafa daan jóg dem di ko seet si ngir defal ko ngir laaj ko fu mu toll ak ngir jox ko xam-xamam ñi ko xam ñëpp daal xam nañ ne
jiitalul àdduna daal. avocat des opprimés. avocat des faibles et des opprimés. Oui. Avocat des causes justes. Avocat total. boo xam ni li mu waat xam nga avocat day waat. day waat ne man kat. fas naa yéene doxal dëgg. taxawu ñi amul ñi ñàkk surtout jox leen sama ñàkk sans laajte dara Cheikh ci loolu la nekkoon yàlla na ko yàlla yërëm. jërëjëf ñu ngi koy jàllaat bu baax a baax. ñoo ko bokk. jëmm ji de bu fekkoon ne que dégg naa wolof bu baax a baax kon yaakaar naa ne que su ma waxee li ma xam ci moom def témoignage àddina bi dinañ gën a xam dem si yàlla bi kan la li ñuy tënk ren moom moo di que li ko nit ñi xamee moom moo di jëmm joo xam ne que ci dundam xeex pour sàmm yelleef ak àq doomu aadama ci lañ ko xamee ba mu nekkee xale la ko tàmbali gis nañu bu ñu fàttalikoo journal Sopi gis nañu aussi Le Témoin mu di jamono yi nga xam ne que nit ñaa ngi doon xeex pour que Sénégal gën a mun a am démocratie et que ñu dog buumu jaam gi foofu lañ ko njëkk a ràññee mu di koo xam ne yàlla da koo may mu am kaddoom da doon sori te kaddoom da doon leer ci jamono yooyu ñoom Cheikh Anta ak ñoom ñëpp ba ñuy xeex ci jamono yooyu lañ ko gën a njëkk a ràññee ci maanaam wàllum journalisme damay tënk rek ñoom Ablaye Wade ak ñëpp bu ngeen gisee tey jii ñu yónnee ay délégation c'est que ku ci ne ba nga xamee ne que ñu ngi la doon toroxal di la sonnal ci wàllu politique moom jóg na jàpp na ci xeex na ci léegi nag li ko nit ñi xamee ci robb bi kon loolu dafa di li tax mu gën a feeñ gën a fës looloo taxit mu doon nit koo xam ne que addina bi xamee ko ndax muy Côte d'Ivoire muy France muy Guinée muy Mali muy réewu Afrique yëpp fépp foo xam ne que war nañu war a mën a taxaw pour sàmm ak yelleefu doomu aadama Khoureyssi Ba dem na taxaw na fa avocat yi bi nga xam ne que moo ëpp turit ci addina bi mu di Jacques Vergès ba nga xamee ne que moom it jaay nañ ko doole di ko néewal doole Khoureyssi Ba taxawu na ko dégg nga pour défendre ko nekk avocat kon kooku dafa di nit koo xam ne tey Afrique yëpp ñoom ñoo ñàkk mun nañ wax addina bi yëpp ñoom ñoo ñàkk ku mel ni Laurent Gbagbo moom ci boppam toog na ba nga xamee ne que jël na nguur gi seede ci moom seede boo xam ne wane na ne que avocat bu am xam-xam la wane na am na avocat boo xam ne que li muy wax xam na ko làmmiñ bi yàlla may na ko làmmiñ boo xam ne que dafa barkeel te it am na maanaam njàmbaar boo xam ne que njàmbaar bu néew la nit war di ko mën a am di xeex ak yelleefu doomu aadama boo xam ne que en fait moom mënoon na ko ñàkk a def kon tey jii naqar la ñu àndal ñii ma nekkal nii ñii ñëpp ci France la jóge kii na maanaam ci Comore la jóge ñoom ñëpp day wane dimension nit ki moo di ñu war a xam ñun lu ñu ñàkk ak loo xam ne tey ji naqar bi du ñun ret la te bu ñuy jàll ñëpp la ñu war a jàll léegi ñu may ñaan sunu borom bi mu xare ko ajana mu leeral bàmmeelam yaatal bàmmeelam di ñaanit yàlla may xolu muñ njabootam wasalaam. góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial
daal boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax